asalaamaaleykum waa Polygon House ñu ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci kër gi ñëwaat ak yéen rek ci beneen leçon tey li ñuy leen di waxtaane mooy ñu ngi ba léegi ci al mercado comme ni ma ko waxee woon mooy fa nga xam ne fa la ñuy jaayee tey Fatou dem na fa wute na ak supermarché boo xam ne daanaka prix yi day fixe da ngay fekk ñu taf prix yi amul waxaale amul dara Fatou dem na ca marché ba am na waxtaan woo xam ne seq na ko ak vendedor mooy ki nga xam ne mooy jaay Fatou am na yu ko laaj bagage yu mu soxla am na yu ko laaj waa ji vendedor bi di ko wax bu ci nekk nu muy toll nu kilo bi lu muy jar ak yu demee noonu kon dañuy dem teewlu waxtaan wi nga xam ne Fatou seq na ko ak vendedor bi ca marché ba Fatou ñëw ne ko a cuánto las naranjas orange ji fu mu toll naranja mooy orange a cuánto las naranjas orange ji fu mu toll a cuánto las naranjas orange ji moom fu mu toll xam nga vendedor bi ne ko a 1000 el kilo bi 1000 francs la a 1000 el kilo a 1000 el kilo kilo bi 1000 francs la Fatou ne ko a cuánto las manzanas manzana mooy pomme a cuánto las manzanas a 1500 el kilo 1500 mooy 1500 xam nga 500 mooy téeméer 1500 el kilo a 1500 el kilo vendedor bi ne ko a 1500 el kilo maanaam kilo pomme bi 1500 lay jar Fatou ne ko es muy caro loolu dafa seer es muy caro vendedor bi es más barato que ayer vendedor bi ne ko es más barato que ayer maanaam más barato mooy gën a yomb caro mooy seer es caro mooy dafa seer es muy caro mooy dafa seer lool es más barato mooy yomb es más barato dafa gën a yomb moo gën a yomb que démb es más barato que ayer mooy démb es más barato que ayer a cuánto las manzanas el vendedor ne ko a 1500 el kilo Fatou es muy caro no es más barato que ayer no tey la gën a yomb que démb waaw tey la gën a yomb que démb waaw Fatou ne ko tienes bananos ndax am nga banana tienes banano sí de cuáles waaw am na ban ci nga soxla maanaam xam nga banana dafa bëri xeet am na banana boo xam ne day xaw a verte maanaam day balaa muy ñor dañ koy génne teg ne am na boo xam ne day ñor ba zone am na boo xam ne tamit platano lañ koy woowee sax boobu du banana dëgg de parce que mënoo ko lekk noonu il faut nga togg ko xam nga il faut nga saaf ko wala nga baxal ko wala nga dugal ko si four yu demee noonu loolu mooy platano xam nga kon day jar boo gisee comme moo tax waa ji kii jaay ne ko yan ci ban xeet xam nga de cuáles ban façon xam nga si nee na ko waaw am naa banana waaye ban xeet ban façon nga bëgg de esos mu ne ko ci yooyu noonu xam nga daal di koy joxoñ ca yam bëgg de esos cuánto cuestan ñaata la ñuy jar cuánto cuesta ak cuánto son mooy boo bëggee laaj prix xam nga cuánto cuesta mooy ñaata lay jar ak como son mooy fu ñu toll wala lu mu taxawee yu demee noonu maanaam mais ñoom ñaar ñëpp xeetu laaj prix la a cuánto es cuánto cuesta cuánto cuesta ñoom ñaar ñëpp boo bëggee laaj prix moom nga utiliser comme nga ne a cuánto las naranjas maanaam orange yi fu mu toll bu la neexee nga ne cuánto cuesta las naranjas ñaata la orange yi di jar xam nga boobu ñoom ñaar ñëpp pour laaj prix la ñu bàyyi ci xel waa ji ne ko vendedor bi ne ko 600 el kilo 600 la kilo bi di jar 600 el kilo la kilo bi di jar Fatou ne ko 2 kilos por favor kon defal ma ci 2 kilo los melones a cuánto léegi moom jóge na ci naranja ji orange yi muy manzana muy pomme jóge na ci banana ji léegi mu ngi laaj melon maanaam melon xaal los melones gisoo fii ni mu ko laaj dana ko los melones daal di taxaw ne a cuánto xaal ji ñaata la
xam nga a cuánto xaal ji nag ñaata xaal ji nag ñaata los melones a cuánto fee banana bi 2 kilos por favor 2 kilo banana nga baal ma los melones a cuánto xaal ji nag fu mu toll wala ñaata a 1000 la unidad a 1000 la unidad benn 1000 francs lay jar xaal ji gën a cher benn 1000 francs lay jar benn xaal 1000 francs lay jar la unidad mooy benn unité la unidad benn a 1000 la unidad benn 1000 xam nga kon dañuy ñëwaat rek jaar ci waxtaan wi sans pour autant ñu indi leeral ci wolof bu ko defee boo jàngee ba pare après nga mën ko déglu noonu sans pour autant mu lay may interférer ci biir ak explication wolof yi. Al mercado. Fatou, ¿a cuánto las naranjas? A 1000 el kilo. ¿A cuánto las manzanas? A 1500 el kilo. Es muy caro. Es más barato que ayer. ¿Tienes bananos? Sí, ¿de cuáles? De esos. ¿Cuánto cuestan? 600 el kilo. 2 kilos, por favor. Los melones. ¿A cuánto? A 1000 la unidad. Jërë ngeen jëf.